di dénk sunu bopp di dénk bépp jullit moo xam ndaw la wala mag la moo xam góor la wala jigéen la moo xam ku jiite la wala ku ñu jiite la ci mbir yi ñuy bëgg a tudd la ca jiitu Ngaabu TV shahiduha daman bi jiddi hayatuna biha tunammi akhlaquna biha nuzakki shahiduha daman bi jiddi hayatuna biha tunammi akhlaquna biha nuzakki qanatuna Ngaabu TV. alhamdulillah ala mawasimi taat wal ibadat falahu sukur ala tawfiqi li adai faridati siyami ramadan sahril khairati wal barakat. alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokki jullit yi ñi ngi sant suñu borom tabaraka wa taala mi defal jullit ñi ay xew-xew yoo xam ne suñ ca tolloo topp yàlla ak jaamu yàlla ab yoolam day yokk. ñu sant suñu borom tabaraka wa taala ci tawfiq jim ñu defal ñu mën a joxe faratay woor ramadaan ak taxaw ay guddeem. ramadaan mi nga xam ne weeru yiw la weeru barke la suñu borom tabaraka wa taala moom bindeef yi waaye moom atte leen mbir yépp ci moom lay dellu gannaaw bu ñu faatoo. allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar wallahi alhamdu. ñu seede ne amul benn buur bu yeyoo jaamu bu dul suñu borom tabaraka wa taala mooy borom kattan gi. seede na muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom la yónni mu nekk yërmandi ci bindeef yépp, moom la yónni ci ak njub, moom la yónni diiney dëgg ju leer nañ. salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. mbokki jullit yi bis bi bisu iid la suñu borom tabaraka wa taala moo ko xéewale ñi gëm yàlla gannaaw bu mu leen jàpp ndalee ñu woor ak a taxaw ci weeru koor. suñu borom tabaraka wa taala def ko mu nekk màndarga ci màndarga yi lislaam yi, nekk itam luy wane topp yàlla, luy wane sellal sa digganteeg sa borom. mu def koy luy wane mbégte, def ko luy wane ak cant ak teraanga, def ko mu nekk màndarga ci mbokko gëm yàlla gi boole ñi gëm yàlla, waaye mu def ko itam màndarga ci wane màggaayu lislaam ak nekkam benn moom aw xeetam. suñu boroom tabaraka wa taala ne suñu boroom day ak jàpp ndal rek la namm ci yéen, waaye nammul ci yéen lenn loo xam ne lu jafe la. dafa namm ci yéen ngeen woor weer wi ba mu yegg, su yeggee na ngeen màggal suñu boroom tabaraka wa taala ci li mu leen jubal jàpp ndal la ngeen ba ngeen mën koo woor, waaye ngeen sant seen boroom tabaraka wa taala. mbokki jullit yi ci xew-xew bii ci bis bu màgg bu barkeel bii danañu fàttale sunu bopp di dénk sunu bopp di dénk bépp jullit moo xam ndaw la wala mag la, moo xam góor la wala jigéen la, moo xam ku jiite la wala ku ñu jiite la ci mbir yi ñuy bëgg a tudd. la ca jiitu mooy nañu dëgëral sunu jàpp ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp lu ñuy def, te dégg ko na nga xam ne ña jiitu woon muy saxaaba yi ak ña topp ci ñoom ak ña ca toppaat nañu dégge woon diine ñu dégge ko déggin woowee, ndax loola mooy li wér. di dellusi ci alquran ak sunna saa yu juuyoo amee, saa yu wuute amee, ñépp bàyyi seeni xalaat bàyyi seeni bànneex dellusiwaat ci alquran ak sunna, su ko defee dañuy daal di mën a déggoowaat. borom bi tabaraka wa taala nee na yéen ñi gëm yàlla topp leen yàlla ci topp alquran, topp leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci topp sunnaam,
waaye topp leen ñi leen jiite di leen jottali waxi suñu boroom di leen jottali waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen demee ba wuute ci mbir ju déggoowu leen ci na ngeen delloo mbir ma yépp ci yàlla te mooy delloo ko ci alquran delloo leen ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy delloo ko ci sunnaam bu fekkente ne woote gi ngeen di woote na gëm ngeen yàlla lu dëggu la ci yéen woote gi ngeen di woote na gëm ngeen bis bu mujj ba lu dëggu la ci yéen lu xew rek delloo leen ko ci alquran ak sunna loolee day moo gën te mooy gën a rafet ab delluwaay ñaareel ba ci yi nga xam ne maa ngi koy dénk sama bopp di leen ko dénk kenn ku ne na dëggalaatal tawxiitam wéetal gi mu wéetal suñu boroom ci rububiyaam mooy ci li muy jëf li muy bind ak di wërsëgal ak di rey ak di dundal mboolem jëfi suñu boroom yi tabaaraka wa taala ñu wéetal ko ci xam ne yàlla li muy def kenn mënu ko def wéetal ko ci ne moom rekk itam moo yeyoo jaamu wéetal ko ci turam yi yàlla bokkul ak kenn aw tur wéetal ko ci melokaanam yi yàlla bokkul ak kenn ay melokaan waaye sori lool lépp loo xam ne bokkaale la ci bépp façon bu mën a doon bépp màndarga buy tegtale bokkaale ñu sori loola suñ boroom kat nee na binduma leen yéen jinne yi ak nit ñi binduma leen lu dul ngeen jaamu ma te jaamu ga mooy ñu wéetal ko ci jaamu gi ñu koy jaamu borom bi dellu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni wu ma benn yonent bu la jiitu dul ne wax yu naa ko ne ko na xamal ña ma ko yónni ci ñoom ne laa ilaha illa ana amul kenn ku yeyoo jaamu ku dul man yàlla kon nag faabuduun jaamu leen ma te wéetal ma ci jaamu gi bu leen ma bokkaale ak kenn borom bi dellu wax ne suñu borom tabaaraka wa taala na ngeen xam ne du jéggale koo xam ne faatuwaale na bokkaale nag yàlla xam kële ne mi ngi ci bokkaale jóge witu ba faatu ca kooka suñu borom nee na duutu ko jéggal waaye lépp lu yëggul ci bokkaale nag ku soob suñu borom tabaaraka wa taala mu jéggal ko nee na ku bokkaaleeg yàlla ba dajeeg yàlla ci bokkaale googee kooku day sànku na cànkute goo xam ne gu sori la ñetteel ba mbokki julli yi ñu tënku nag ci ponki lislaam yi tënku ci ponki ngëm yàlla yi di sàmmoonteeg màndarga yi nga xam ne yépp mooy màndargaal diine di màndargaal jikkoy lislaam suñu boroom nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla dugg leen ci lislaam léppam seen lépp na dugg ci lislaam seeni pas-pas seeni jaamu yàlla seeni jikko seeni jëflante lépp na nekk ci biir lislaam ndax kat lu ci génn lislaam seytaane da koy daldi këf moo tax mu ne wala tattabi'u xutuwaati seytaan bu leen topp jéegooy seytaane innahu lakum aduwwun mubin moom day seen noonu la bu bir ñeenteel ba ñuy màggal suñu borom tabaaraka wa taala di màggal màndargay diine ji di màggal yi nga xam ne yu sax ci diine la ñu xam ko yi nga xam ne yu sell la ci biir lislaam ñu bañ di ko kafe bañ di ko caaxaane borom bi nee na daal nit ñi joxuñu yàlla dëgg dayoom xamuñu ne suuf sépp suñu borom tabaaraka wa taala ci loxoom la koy ngëpp bu yowmal xiyaamee asamaan yépp itam da koy taxañ téye ko ci ndey jooram subhanahu wa taala amma yushrikoon nee na kooku kon sore na lool ak liñ koy bokkaaleel borom bi dellu wax ne ku màggal màndargay diine ji lépp loo xam ne luy tegtaleen diine la nga jox ko cër fa innaha min taqwal qulub loolu bokk na ci màndarga mi wane ne xol bii bu ragal yàlla la juróomeel ba ñu sàmmoonteeg nag lépp luy tax jàmm am lépp luy tax dal am ci réew yi te bokk na ca loolee ñuy attewoo di delsi ci alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bañ a topp bànneex yi di jafandu ci alquran ak sunna di dellu nag ci boroom xam-xam yi ak di diisoog ñoom ci mépp mbir ak nag di meloo melokaanu muñ ak teey ak nag di maandu ci atte yi di wóorliku ay xibaar di sori fitna ak ñiitaal fitna di wattandiku lépp luy sabab fitna di peese wax ji ak jëf yi ci balansu lislaam di sori xeeb keneen nit ki ak lu mu mën a am ak sabab bu mu mën a doon wërta tax mu xeeb menn moroom bu bindeefam wattandiku di ñaaw njort wattandiku di yëddu wattandiku di jëw suñu borom nee na wattandiku leen fitna kat bu ñu ko taalee du yam ci ña ko taal rek na ngeen xam ne nag suñu borom tabaaraka wa taala ku tar mbugal la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne léppi ab jullit araam na ci moroomu jullitam deretam araam na mu di ko tuur
ab deram araam na mu di ko yàq alalam araam na mu di ko jël ci dulu teyu bakkanam juróom-benneel ba ñépp nañuy jëf di dox di jëm ci luy bennale jullit ñi bennoo goo xam ne nag ci dëgg la ñuy bennoo te loola bokk na ca ñu bennale fi ñuy jële diine ak itam fi nga xam ne bu ñu wuutee ca la ñuy delluwaat lépp nekk benn mais bu fekkee kenn ku ne daa am fu muy tibbe diine kenn ku nekk daa am foo xam ne mooy ab delluwaayam loola bu boobaa kon jullit ñi duñ mën a ànd fa ñuy jële pas-pas di fa jële jaamu yàlla yi di fa jële jikko yi di fa jële jëflante yi lépp su nekkee benn te lépp benn la xanaa kay nit ñi ñàkk ko benn la waaye lépp benn la ndax mooy alquran ak sunna rek sori lool tàqalikoo sori lool wuute kem kattan borom bi nee na ngeen jafandu ci buumug yàlla gi te mooy alquran te bu leen tàqalikoo borom bi ne bu leen mel na ñi leen fi jiitu woon ñoom de dañoo tàqalikoo woon juuyoo gannaaw boo xamee ne ay lay ki firnde yu leer dikkaloon na leen teewul ñu ne ko ba kupp bàyyi ko fa topp seeni bànneex mu ne ñooñee day mbugal mu màgg moo leen di xaar borom bi dina ngeen xam ne daal yéen ñi gëm yàlla yépp ak fu ngeen mën a askanoo ak fu ngeen mën a dëkk ci kaw suuf ak seen deru yaram nu mu mën a mel ak làkk wu ngeen mën di làkk yéen ñépp ay bokk ngeen innamal mu'minuuna ixwa kon nag na ngeen defar bokk googu te ngeen ragal yàlla ndax ngeen yeyoo yërmande yàlla juróom-ñaareel bi nañu yittewoo yar ndaw ñi góor ak jigéen yarub lislaam te loola ma ngay tàmbalee ca kër ga ca njaboot ga ka jiite njaboot ga way jur ya yar ba ca lay tàmbalee jaar ca daara yi ñuy jànge ca jàkka ya ci ñi nga xam ne ñooy jot li xibaar yi kenn ku ci nekk la muy def na ca ëmbaale loo xam ne luy yar lay doon luy wane ak njub lay doon luy soril ak ndëngte lay doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nag da ngeen xam ne kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la te sàmm bu nekk nag danañ ko laaj lam doon sàmm ki nga xam ne mooy njiit lu mag li jiite réew mi ab sàmm la waaye kenn ku nekk itam ci sa kër na nga xam ne ab sàmm nga fa jigéen itam na xam ne ab sàmm la ci kër boroom këram waaye ab sàmm la ci doomam itam kon nag nee na kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la te sàmm bu nekk danañ ko laaj lam doon sàmm danañ ko ci laaj ñaar mbaa lam doon sàmm réerul mbaa lam doon sàmm ruurul réer ak ruur danañ ko laaj réer mooy sànku na lam doon sàmm jofal si wut dañ ko laaj itam ruur mbaa lam doon sàmm ruurul mooy tooñul keneen dugg ci yëfi jàmm ñaar yooyu lu ca mën a xew rek ki doon sàmm kon càmmam rafetut càmmam matut su réeree mbaa mu ruur juróom-ñetteel ba ñu xamaat bu baax wàccuwaay bi sunna am ci lislaam ndax fii sunna ni ñu koy dégg dañ naan lii de moom du farata sunna rekk la waaye fal baatu sunna lool te sunna li muy tekki mooy doxiinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doon jëfandikoo diine lool mooy sunnaam si mu dénkaane ne aleykum bi sunnati dëgg la ci fiq am na farata am na sunna boobaa farata moo gën a tiim sunna foofa waaye nag sunna suñu ko waxee rek te waxuñ ko ci buntu fiq li ñuy tekki mooy sunna si nga xam ne lépp a ngi ci biir pas-pas a ngi ci biir jaamu yàlla yaa ngi ci biir jëflante yaa ngi ci biir farata yi sax mi ngi ci biir sunna soosu ndax mooy doxiinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la borom bi ne wa ma aataakumu rasul fa xusuuhu ku am ne lépp loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andil na leen ko rek ci diine jël leen loola wa ma nahaakum anhu fantahu lu mu leen tere bàyyi leen te bokk na ci lu mu leen tere nag mooy lu mu jàngalewut ci diine rek tere na ko kon loola bu ko kenn def mu ne na ngeen xam ne nag yàlla day ko tar mbugal la borom bi tabaaraka wa taala dal wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa wàcc ci yow az-zikr te mooy sunna li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim ngir nga leeralal nit ñi lii ñu wàcce ci ñoom ndax alquran jii di waxi suñu borom tabaaraka wa taala bu jabalul woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu leeral ko wa yuallimuhumul kitaaba mu jàngal nit ñi téere bi kon kenn du ko mën a xam kenn du ko mën a jëfe ndax waxi suñu borom tabaaraka wa taala dafa diis dafa weesu doomu aadama moo tax mu jaarale ko ci seen moroomu doomu aadama laqad jaakum rasulun min anfusikum seen moroomu doomu aadama la jaarale ci moom xamal ko alquran ji ngir mu xamal leen ko kon moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaam si mu jàngalee alquran kooku kenn mënu ko desal gannaaw bu ñu déggee ay nit ci jamono jii ñu bëgg a xeex lislaam bëgg koo jaare foofu ne dañuy tàqale alquran ak sunna nañ yem rek ci alquran yuriduuna an yufarriqu bayna allahi wa rusulihi wa yaquluuna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd
wa yuriduuna an yattaxisoo bayna zaalika sabiila ulaa'ika humul kaafiruuna haqqan wa a'tadnaa lil kaafiriina azaaban muhiina. borom bi nee na ñi nga xam ne dañuy jéem a tàqale waxi yàlla ak waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ne dañuy gëm lii dañuy bàyyi lii, dañuy gëm alxuraan waaye duñ gëm sunna, duñ gëm xadis ndax xadis wérut. nee na ñooñee day ñooy yéefar dëgg ndax jaar yooyu kenn mënu leen a tàqale, ndax alxuraan kenn mënu koo jëfe wala nga di ko dégg te jàngu sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yooyu yëpp ay campagne la, ay xeex la yoo xam ne ñi ngi koy songu jullit ñi ci fépp ngir rek delloo leen gannaaw ci seen diine, wayefal seen diine ba nga xam ne danañ yomba not, danañ yomba yilif, dañ leen mën a jëmale fañ leen bëgg a jëmale. mbokki jullit yi ñoo ngi dellusiwaat di ndokkeel mboolem jullit ñi ci penku ak ci sow ak fu ñu mën a nekk ci matal gi nu matal limu weeru koor wali tukmilul iddata. borom bi boole na ci ñi nga xam ne fekke nañ njeextal weeru koor, boole woon na ci itam ñi nga xam ne ñi ngi doon góorgóorlu ci biir weer wi di woor bëccëg yi, di naafila ci guddi yi, di def lépp loo xam ne lu jàpp ne ak topp yàlla la. ñu ngi leen di ndokkeel itam ci iidul fitril mubaarak muy feetu korite gi, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu delloo si waat ko nu fekkee ko ay ati at ci ak wér ak jàmm ak tal ak aafiya ci sunu àdduna ak ci sunu diine. wa huwa ala kulli shay'in qadir. suñu borom moom am na kattan ci lépp te itam ku yeyoo ak nangu ak ñaan la bu fekkee ñaan nañ ko. wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar allahu akbar walillahi alhamd. غاب TV شاهدوها دوما بجدي حياتنا بها تنمي أخلاقنا بها نزكي شاهدوها دوما بجدي حياتنا بها تنمي أخلاقنا بها نزكي قناتنا غاب TV.